lii de kër maam Cheikh Ibrahima Fall rek la am ndeysaan seen Modou Kane si Baye Yacine ñoo ngi déglu Baye Ngonda maa ngi déglu bu baax yow maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima yàlla nga déggee ci sa maam ja ak mboolem sëtu maam Cheikh Fall bu fi toog. maam jaara jaara maam jaara Mami gàcce ngalaama maam jaara maam ndeysaan maam Cheikh Ibrahima Fall du kenn ku dul Baye Fall doo am xorom Cheikh Ibrahima mooy affaire bi. billahi laa ilaaha illaa huwa maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yëfi mboolem ku bëgg a góore da ngay nekk ab Baye Fall boo nekkut ab Baye Fall doo góore da ngay nekk ci góore ñàkk góore rek ndax balaa ngaa nekk góor faaw nga takk ci Cheikh Ibrahima mu takk la ci góoram nga nekk góor. ah waaw
Cheikh Rafal kay góor boo nekkee murid nii nekk góor da ngay nekk ci diggante bi waaye boo laalee Cheikh Ibra da ngay taxaw ci góor yi yomb nga daal di góor kon Cheikh Rafal mooy affaire man seen maam dama ko gëm dirigé wu ma ci dama koy yëg sama diggante ak moom Cheikh Mbaye Cheikh bi ko Cheikh bi ko xam nga yow xam nga naan sama ay Serigne Saliou maar la jiin yaa di teraanga ñun li la nag sant nan ñoo ngi yagaayoo ki nga jarere tam ba xakkataay exexexe Gini ada teraga, inilah anak santunan bàyyi na tuuti bàyyi na béy di may ma tuuti doo am may fi mu ne fii bu fi yemal mu neex lii neex na ak maam si xam nga maanaam way wala li neex na de. sin baf way daa am mbëpp am mbëfër am jol am yëy am fàttan maanaam yéen ay jàng ngeen yéen lu neex rek ngeen war a déglu ndax Cheikh Ibrahima mooy seen maam. ndeysaan loolu dëgg la. yàlla ngeen gudd sax seen badakan siin ak sunu bu tedd gën a toog ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi toog yëpp ñoo ngi leen di déggee di ñaan ngeen ak yeneen jël seen maam Cheikh Abdoulaye sëriñ sëriñ Assane Fall yàlla ngeen déggee Cheikh ah Cheikh Mbaye maa ngi ñaan saa borom dafa mel ne wér te saa borom nungul la. yàlla bu la kenn